Chouaïbou bokk ci ñi nga xam ne ci aljiirul ëwal lañ bokk, mooy ci ñi mu njëkk a defar yaral leen boppam li nekk ci ñoom lépp mu def ko ci ñoom di sëriñ Modou Lo moom soxna Mbène Ngaabu bintu Cheikh al Khadim mu doon koo xam ne ku yàgg ak sëriñ Chouaïbou Mbacké la. defe naa ci ni mu ko waxee 1963 la tàbbi ci loxoy sëriñ Chouaïbou ba ni mu fa génnee sëriñ bi noppi ci moom noppi gu mat sëkk kon kooku lañ bëgg tàllal sunu micro tey ngir taatan ay kàddu yu seede yoo xam ne dana bàyyi ko ci moom ci mu jëm ci sëriñ Chouaïbou Mbacké ngir ñun ndaw ñi nga xam ne ñoo ngi xeñtu ay jéegoom di ko jéem a roy ñu xam kan mooy sëriñ Chouaïbou dëgg-dëgg ak fan la tegoon tànkam ngir ñu jéem cee mën a roy. rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatam min lisaani yafqahu qawli nawwir fuaadiya wal israh sadri wajhal jihaadiya ka yawmi badri. bokki jullit yi taalibey murit yi ñi ngi leen di nuyu di am mbégte mu rëy ci jotli ay kàddu di lu tuuti lu ñu nar tànqe fu bari te lañu ci xamakus néew ñu fës ko yéene waxtaane ak bokk yi ci kemtalaayu lañu ci xam ak la ci suñu xel jàpp te lépp nag di loo xam ne lii lu rafet la ci ki ñu koy waxtaane donte xam ko ci lu bari yombul ndax nitu yàlla moo demee noonu. yàlla dogal na 1963 lañ dugg ci ay loxoom muy at mi ñu jullee màgg jumaay Tuubaa ji bi ñu koy ubbi bi ñu ko ubbee rek ci weer woowu la yàlla dogal ñu yóbbuñu fa ci ndigalul Cheikh Mamadou Fadil jaar ci loxob Cheikh Mamadou Basir ibnu Xaadimu Rasul ñu teg ñu ci loxoom. yàlla dogal na jamono yooyu fekk nañ fa ay bokk yoo xam ne ñii ñoo ñu féete ak mag am ci ñooñu it ñun ñoo leen féete ak mag tuuti waaye bari na fa ñoo xam ne ci ñañu fa nekkandool ci ñu féete ak mag ci njabootu Sëriñ Tuubaa gi la ndax yàlla daf koo jagleeloon ay bokkam yépp wëlbatiku mu wuutu leen ci jàng ak jàngale ak yar ndaw ñi mu féete leen ci nag nangul leen ko loolit ba kenn ku ci nekk sa njaboot ci moom rek nga xemmeem ngir yóbbu ko fa muy góor muy jigéen ñoom itam ñu nanguloon ko liggéey boobu xam ne kenn ku ci nekk ci ñoom ni mu ko ware ni la ware waaye féetewoo gi mu ko féetewoo te suñu borom jagleel ko ci barkeb sëriñ bi loola tax nag mu féetewoo ko itam nekkoon ci jamono bu metti loola taxawoon na ca taxawaay boo xam ne nitu yàlla dëgg moo ko man ndax ku ne xam ne ne Sëriñ Tuubaa njabootam yàlla daf ko cee jagleel loo xam ne doo ko fekk feneen loolu nag jagleel la goo xam ne ñoom ñi mu jaboote it xam nañ ko ci seen biir ba kenn ku ci nekk cër ba la suñ borom jagleel ña ca des ñépp it dañ la koy nangul moom nag yàlla jagleeloon ko mbirum alquran ak yar ndaw ñi loolu nag mu féetewoo koo xam ne ci jamono yam koy féetewoo lu dul yàlla nekku ca yàlla kese la ndax booba jamono metti na te li ci gën a yéeme xam gum xam liggéey boobu te nangu ko xam ne jagleel guñ ko jagleel la mu féete ci Sëriñ Tuubaa féete ci njabootam gépp loolu taxoon na mboolem la ca doon coono yu muy jànkoonteel moom day woyof ci moom toyyi doo ko xool ba xam ko ci moom doo ko gisit mu niru ku ci am benn jafe-jafe la ca gën a yéeme it ku ne xam na ne jamono jooja lu baree bari jafe woon na waaye mësula bëgg sax kenn ci ñi fa nekk way juróom di fa indi dara ci loo xam ne day niru ku koy jàppale moom lépp da ko yenul boppam bu ndaw li xasee dugg loxoom dafay bëgg a féetewoo léppam te du bëgg kenn ku ko ca jàppale ku ci wéré di moo lay faj ku ci lekk moo la koy jox ku ci naan moo la koy jox ba ci xotti ay yére du bëgg sax sa wayjur defal la ko loolu lépp moom moo ko warlu boole koo git njàng mi ñor ko lool li ci gën a yéeme itam njàng moo xam ne du la bayloo du la yalwaanloo du la def loo lenn luñ miin ci yeneen daara yi lu dul njàng mi kese
la am soxla ci yow mu waroo lool it nag ak daara yeneen yi nuñ daan jàngale ndax léeg-léeg sax daa nga gis kuñ fa indi ci ay atam xaw a kawe fekk jaar na ci yeneen daara waaye moom donte wàcce nga alxuraan ci yeneen daara itam boo agsee ndege moom yaa ngi door a dugg ci daaraam faaw moom li muy bëgg rek mooy tàmbalewaat la ci suuf ngir ba xool ba xam njàng mi noo doon jànge ndax moom dafa jàpp ne njàngam waroon ak njàng yu bari te noonu it la amee ba tax na ku ñëw boo ko ne barab sàngam laa tolloon wala nàngam it masalan koo xam ne dafa jaaroon ci yeneen daara doon magum jëmm sax door faa ñëw maa ngi fàttaliku kilifa goo xam ne ba mu fay ñëw dafa ñëw xaw a doon mag aslëf te fekk na itam mu jaaroon ci ay daara ba mu ñëwee nag sëriñ bi wax ko ne ko daal li ngay tàmbalee mooy demal jukki isi bu xamayata ak sabbi xisma nga ñëw jàng ko ba tari ko bu ko defee ñu door a xam li ciy tege boobu mi ngi jubloo gëstu ba xam ban façon njàngin la doon jàng ak nu mu doon jànge nga xam ne kilifa googu ba mu génnee daf doon xaw a xul di wax ne ah man lii gone yu ndaw yi ma fi fekk sax ñu ci bari weesu nañ fii ba noppi ñu di ma ko jàngaloo waaye moom booba li yeneen daara yi daan wax naan wàcc naa ñaari yoon ak man wàcc naa ñetti yoon ak yooyu musta bokk ci méthode am moom li mu daan bëgg kiy jàng li ëpp ci noonu booba ku ci agsi isi bi la xad radiyallahu fi ngay tàmbalee jël sumun ñi nga xam ne it seenum xel may na leen ko bala ñu fa agsi tàmbali jël sumun am na ñoo nit danañ weesu foofu door a jël sumun waaye ñi ci ëpp daal juróom-ñeenteelu isib bi ci lañ daan tàmbalee jël sumun waaye nag da ngay tari nafar di ci boole nga xam ne lim jublu mooy saa yoo wàccee mokkal gi duutu jafe waaw loolu la waaye bokkut ak daara yi nga xam ne nag dañuy jël bind rek di dem te duñ tari nafar ñooñu bu ñu wàccee mooy ñi nga xam ne dañuy wëlbatikuwaat ci kaw duñ mën a jël sax ñaari isib wala ñett dañuy tàmbaliwaat jël ay robon di jël nisif ba ñuy wàccaat bu ko defee nga dégg ñu naan diw wàcc na ñaari yoon diw wàcc na ñetti yoon moom loolu mosuma koo dégg ci programme ñaari ku fa masaan wàcc loo ca teg rek man di tari nafar juróomi isib bi mën nga koy tari mbaa boo ca gàggee boo demee jàngiwaat boo ñëwee it dana yomb ci yow noonu la koy toppee loolu nag nekkoon loo xam ne li ci gën a yéeme nga xam ne ñiy jàngale alxuraan ñu bari war nañ koy bàyyi xel ndax jàng alxuraan jàngale koy dafa metti nit mën naa jàng sax bu wér ñu xam ne mën naa jàngale te du mën a am ittey wayuk toog jàngale loolu it day am waaye moom yooyu yëpp da ko matale woon loo xam ne ni nit ki bu koy def day yëg ne mi ngi ci am bànneex bokkul ak ki nga xam ne dafay séentu lum ciy am wala ñu di ko ci forcé moom yàlla dogal na loolu mënees na ko roye ci moom li ci gën a yéeme it mooy fexe ba ndaw li muy jàngal du ko ragal nga xam ne moom waxtu jàngale bu jotee itam li ko ci war lépp dana ko def itte ji mu ko war a jox yépp dana ko jox ba nga xam ne jox na ko waaye bis boo taree sa àlloo mën na laa xëcc di kaf ak yow di la ñemeloo boppam di waxtaan ak yow ci yu baree bari ba da nga koy daal di ñeme loolu liñ ciy jublu mooy nga bañ a ragal alxuraan ndax bari na ñoo xam ne tey gisee sëñ daara ba leen doon jàngal wala ñu koy fàttaliku buñ ko gisee seenu fit day dem fekk na fitna xale da nga ko fitnaal ci njàng ba nga xam ne mën na caa jóge sax far ni mu waroon a soppe alxuraan duutu ko ni soppe fekk na fitna jañ ko ca tegoon moo ko yóbbee loolu mën ngaa gis sax koo xam ne jàngoon na alxuraan ba mokkal ko waaye fi mu ne téye alxuraan ji ba du rëcc ci moom lu jafe la waaw loolu nag fexe moom nag daf doon taxaw ci loolu it ba nga xam ne nit ki daal du ragal njàng mi dëgg-dëgg ndax du la ci teg yenn fitna yi te ñeme loola boppam ci wàll yëpp beneen bi ci gënoon a yéeme it yor ay ndaw yoo xam ne li lay xamal ne ñoom doomi Serigne Touba yemuñu kenn ay doomam ne ci biir kër gi ñu bokk fi nekk ak ñoom te amul kenn koo ci xam ne daf koy jox cër boo xam ne joxu ko ñi ci des
ak waaw amul boo xam ne daal dañ naan kii li muy doomi sëñ bee tax ñu def ko nii mbaa mu mel nii loolu daw ko ci séparé amul kenn koo xam ne mën ngaa taxaw ne bis ba mu waneeg fonkeel doomam te wanuma ko waaw booy xool sax da ngay jàpp ne ñeneen ñi la gën a fonk ci ñoom te teewul yar boobu ni mu koy defee ci ñeneen ñi la koy defee ci doomam yi waaw fi ñeneen ñi jaar rek foofu la leen di bëgg a jaarale waaw ndax amu ci ñenn ñoo xam ne dañ leen di làq fi barab di leen defalul lañ defal ña ca des yàlla mayoon ko it taxawaay boo xam ne ci jamono boobu day biir kër gi daanañ ko tëjin woo xam ne da nga yëg ni kii lii rek a ko itteel ndax ñi fi bokkal nekk sax yow dalay jaaxal li ñuy dunde ak li ñuy toppatoo ñi fi nekk fu muy war a jóge ndax waroon ak jamono ji ndax xam ngeen ne jamono ji fu fi sëtu Sëriñ Tuubaa nekk sax waxtu wu nekk ay nit a nga fay ñëw ak ay daayira ji di ñëw di ko siyaare di fa joxe dara ak yooyu yëpp waaye foo xam ne daa nga fa toog lu yàgg a yàgg te doo gis sax ñoo xam ne dañ naan ñooy ñëw di siyaare si wala ñoo fi indi daayira sàngam moom it day mel ne sax ñu mel noonu sawaru ci waaw ndax li tax sawaru ci day bañ ñu gàllankoor ko ci li muy def waaw loolu mas na ma fàttaliku day dégg bis mu wax ndax jamono yooyu daf ma daan wax boo teelatee tari sa àlluwa rek na ngay ñëw fii ci sama wet bu ma amee lu may yónnee la ko ba fàttu di jot waaye mas na ma dégg bis bëkk néeg bu mag bi ñëw am kum gan ñu doon nuyoole ne ko ñoom day xaw nañ fay yàgg ndax ña nga ca mbaar ma daal di taaxarlu ba léegi te booba xam naa léegi ñu julligee mu daal ne ko fekk booba wax na ma ne ma jot li ma satala gi ma jàpp ma jox ko satala gi mu toog ci basangu romb jaan di jàpp bi mu àggalee mu ne ko ku ma mën a ittewoo day li ñu ma fekk ma ne ci bañ ittewoo ma dañ may muñal ba ma noppi ca loola waaye dara mënta tax may bàyyi nag li nga xam ne mooy sama warteef ma war koo def di ko dagg ngir leneen mu daal ne ko moo taxit bu ma sañoon ku ma aajowoo ku ne doo ma booleeg senn soxla ndax boo ma booleeg sa jenn itte joo war a doxi rek da nga amuk yàkkamti ci gis ma te du fekk nga mën maa daal di gis kon nag bu ma sañoon ku ma aajowoo ku nekk da ngay dem soo doxi say itte ba doo ma booleeg jenn itte. kon looloo tax ñu daan wax ne suñu bu daa joxe gis. waaw ndax moom nee na li nga ko fekkoon mu di ko def diwalay seet rek wala diwala soxla wala leneen du tax mu bàyyi ko te loolu noppiwut moom programme am la yoroon boo xam ne ku mu yar ku ne it wala nga am loo jële ci moom faaw nga dund programme boobu. mel na ni itam ku nosoon doxinam ba koo xam ne. lool sax da koo nosoon lool nosin woo xam ne ku ko xam rek daanaka mën ngaa xam yow waxtu wi jar na nga jóg di ko jéem a gis wala jëru ko ndax moom li mu war a def ci jaamu yàlla mag ak liggéey bi mu war a def ci daara jég yooyu yëpp li ci gën a yéeme it nekkul woon nit koo xam ne dafa négligé daal waaw xam nga dañuy wax ne nit surtout kilifa war nay foogu lu bari luy rawatina lu ñëwagut waaw maanaam waxtu wu ne daana bàyyi sax ba ñuy tëdd booba noonu ay bragi bordage ci seng yu mag la ñu defal dana ñëw sa xaaju guddi taal lampe bi di néeg di xool ba xam tëdd nañoo nuñ tëddeeg yooyu yëpp da koy xool bu fekkee ku tëdd ci bitti te dañ fàtte ko yee wala yooyu sax moo ko yee wommatal ko boppam ba dugal ko ci néeg bi yërmande ju yéeme la amoon ci ñëpp yàlla dogal nag mu xàmmee itam ndax ñi daan bokk ak bokk la daan boole ñenn ñu ne daal ña war a ànd li mbooloo bi bari ñooña lay boole fu ñuy nekk waaw ndax ñi sëriñ bi juróon seen way juru góor wala mu jur seen way juru jigéen ñu ci bari ñoo daan bokk fu ñuy tëdd ñam wi it bu lekk jotee ñoo ngi bokk lekk gi wane ni ñii ñoom ñoo bokk lépp waaw moom daal ne nit la woon koo xam ne formation bi muy def yaakaar naa ku mu ko def ku nekk da nga xam sa bopp da nga xam fooy teg sa tànk te dana am loo xam ne boo gisoon mbooloo di ca sóobu it yow waroo caa bokk
sa xel sax waru koo nangu ndax lu baree bari boo ko xalaatee rek da nga am loo jële ci moom. waaw nekkul woon koo xam ne kii daal kuy fitnaal kenn la waaye nekkoon na koo xam ne kii day ñemeloo boppam nit ki ba nga war a mën a jariñu ci moom. tarbiya wa ta'lim moom yar boobu daana dem bay wax ne ndaw li waree su koo seetaan rek muy toog loxoy kese maanaam toog nii rek defoo dara masalan lu mel ni bisu alxames bu masaan ñëw mu romb la nii rek nga xam ne tey jàngoo wane ne daal am nga tuuti féex bëggul nga dugg ci leneen dana la toog loxoy kese de jóg di for ci xobi garab yi rot fi suuf sax di ko dajale moo gën toog loxoy kese. waaw nee na nit wër te toog rek loxoy kese te nekkul ci dara. waaw xam ne kooku da lay teel a xamal ne la kon war ngaa am responsabilité ci yu baree bari loolu moom da lay jàngalaale lu bari yar boobu nag moo ci ëpp solo ci lim daan def. ñaare am na yoo xam ne bu ci waxee ak yow ñaari yoon wala ñett rek da nga daal di xam lu bari ci moom te da nga dem ba nekk magum jëmm sax am yenn qualité yooyu def yoo xam ne bu ko nit ñi doon yéem wala dara sax yow da nga xam fi nga ko jëlee ba pare yow ci sa bopp it dana am loo remarqué ne lii du say pexe du sa ngóora du sa lenn waaye dafa am foo ko tànqe. waaw dem na ba ci ñi ci bari sama classe gi li tax seeni tànk du bari fu muy génn loolu moom noonu la meloon maanaam moom mos sa bëgg kuy dox fu ne nga dugg fa wala kuy def ay voyage ay lu nekk loolu moom bëgg ko woon noonu. waaw ndax boo xoolee ku teel a toog la moom xëy na daana tukki ci jamono yi ko jiitu ci lu ñu fekkewul waaye bi toog jotee ba mu toog ñëpp xam nañ ne toog na te booba toog yombut ndax jamono bi metti na waaye toog fi benn barab te booba Tuubaa yi melut nii wëlbatiku nga yor ñoo xam ne mbooloo lañu te lépp yaa leen ko war a defal te xaaroo ci kenn moom kenn ñëpp xam nañ ko ba kenn mus sa xalaat di jéem naan lii sax nañ ko fopp ngir dimbalee ji ko ci sëñ bi ngir sama doom jafa nekk mbaa nangam waaw doom ti bokki boppam lañ. waaw moom taxawaayam taxoon na ñëpp xam ne wax dëgg yàlla cër bi mu war a taxawee ci seen wet lépp féete woon na ko foofu nag man li ma fi jàngate mooy ginnaaw bu suñ borom cëralee suñu sëriñ Touba alxuraan te doomi sëriñ Touba yi kenn ku ci nekk am na jagle gu la sëñ bi beral ba kenn fekku la ci ku ci ne it ñoom boo gisee ñu wegante woon joxante woon cër kenn ku ci nekk boo daan gis sa morom rek sëriñ Touba rek nga ciy xool nga yëg ne itam kii kat buñ bokkee sëriñ Touba it am na cër bu mu yor ci sëriñ Touba boo xam ne moom la ko ci jagleel keneen fekk ko ci nga di ko dabu ci moom mu ko moom nag yàlla dogal na fi mu ci féete dafa yéeme ndax yàlla moo ko cërale lool muy alquran dem na ba feeñ ci ni ko suñ borom feeñale ci saxru ramadan mu génn àdduna ci biir saxru ramadan alladi unsila fi alquran kon loolu moom léppam génnul alquran waaw kooku nag taxawaayam wane na ko ba mat sëkk ñu bari ginnaaw bi mu làqoo ci biir weeru koor bi ci lañ xam ne nag sëriñ son bi kon jagleek alquran la ko suñ borom defal ba moo waral mu feeñ ci saxru ramadan bi làqu ci saxru ramadan bi kon nag li ñuy mën a xamle foofu rek mooy moom daal ci ñim bokk mooy ñi borom bi subhanahu wa taala di wax ne inna allazina yatluuna kitaaballah wa aqaamu salaata wa anfaqu mimma rasaqnahum sirran wa alaaniyatan yarjuuna tijaaratan lan tabuur kon moom li sëriñ Touba digle woon ne dee leen jàng tey jàngale di liggéey tey jaamu yàlla moom génn ci benn jàng na jàngale na liggéey na nangoon naa jaamu yàlla ndax liggéey bi itam amoon nay daara di bay yóbbu fa ñoo xam ne ay dongay tarbiya lañ te teewul li muy sant donga yi muy jàngal ci biir kër gi la sant ñooña mooy jàng ba xam seen diine te di ko joxe te bañ a jiital liggéey ba ca jaamu yàlla ga nga xam ne wax na leen ne liggéey bu ngeen mën di def
bu waxtu julli yu jotee bàyyi leen ko fa te dem joxe ci seen farata lay jóge ci liggéey booba buñ ko indilee itam lam cay dimbalee jaamu yàlla yi du bëgg sax kenn yëg ko am na ci ñun sax xaaju guddi la leen fa daan yónnee nga xam ne duñ bëgg sax kenn yëg ne sëriñ bi yónnee na fi di leen dimbale mujj na ci ay atam yu mujj bi mu demee ba jëm ci màgget mujj na ñu bari teg nañ ci bët ay nit danañ yor wërsëgu bari ñëw bëgg koo teg bët ba jox ko seen addiya yéen a ngi déglu Baol Média FM kàddu gi di bàyyikoo fii ci Mbàkke tableau caabi xale wu jëm Tuuba Baol Média FM te ñooñu it moom faalewut seenug yàkkamti ak seen ittey àdduna yuñ bàyyi gannaaw ndax moom li mu war a def dana ko def ba noppi du sensé ci programme am dara waaye ñooñu it danañ yëg ne kii moom teg ko bëta leen gënal lu nekk te xam nañ ne liñ fi indi itam du neen mukk te da leen di yokk waaw ndax loolu moom da cee wane exemple yu bare waaw ndax moom ku ne xam na ne taxawaayam dafa yéeme fi mu ne tolloon na jamono boo xam ne ni ma ko waxee léegi biir kër gi mën nga fee yàgg lool te doo xam lu xew ci bitti ndax boobu maa ngi fàttaliku ñaari kees yoo xam ne dox nañ digganteeg fii dongo yi nekk yoo xam ne yii day caabi xomb yi ñu koy tëje xomb yi ay chiffre la am ay numéro booba ku ñuy wax bëkk néeg bi sëñ Ahmadou Jong moom rek moo xam code yi ubbi xomb yooyu bu kilifa ñëwee ku mel ne sëriñ Abdul Ahad wala sëriñ Saalih wala sëriñ Abdul Xaadir wala ku mën a doon bu ñëwee bu ko yëg bu fekkee yëg na ni mi ngi ñëw danaan ko bu chauffeur bi accès rek dawalkat bi daal bu accès rek na sab bu baax na sab bañ dégg ko sab bi mooy klaxon bi mu ne na corne bu baax bañ dégg ko daal mu ne ko bu sabee rek bu sabalee daamar ji rek danañ ko ubbil waaye lu kilifa mage léeg-léeg nga taxaw fa ab diir nag ñu door a ñëw ndax waaw kenn koy tijji te du gaawe noonu waaye daal mbir mu yéeme la woon moo xam ne ku fay door a ñëw ku nekk it nag dana la may ci boppam di léeg-léeg sax muy bokk ak yow lekk ak yooyu ak di la nàmpatal ci boppam pour bëgg nga gaaw a miis li ñuy wax miis waaw bu ko defee nga gaaw a miin daara ji waaw daana la miinal boppam ci noonu ba nga gën a ñeme daal mu dalal sa xel ba sa xel dal te xam nga nit ki moom loo ko mën a defal boo fexee ba mu xam boppam rek defal nga ko lépp dañuy wax ne tumuranke gi gën a rëy mooy nit ku umpule boppam nit bu umpulee boppam rek ak tumuranke dugg na waaye buñ la xamalee sa bopp rek loola doy na lépp waaw bu ko defee nag am na ci foo xam ne bu ñu fa àggee yow moom lu des ci yow la dese waaye desatul moo tax formation mu ëpp solo rawatina nag ci doomi kilifa yi ku ci amul formation rek dafa mel ne yow sa dund niil na waaw ñoom nag formation boobu lañ daan jiital ba lu mën a doon da nga xam foo koy teg ndax àdduna ci boppam nu mën a dikkee yow da nga mën a jaamaarloog moom waaw te dara du la ci jaaxal waaw ndax fii mu nekk nii mooy li ma leen doon junj keroog bari na ndaw ñoo xam ne fii mu ne ci jamono bi daanaka boo doon wax ak ñoom sax boo waxee yeexee ma ne la yaa leen tooñ ndax xamuñ li xew waaw ndax fi ñu fekk jamono jàpp nañ ne seen jamono war naa gën a neex loolu dañuy jàpp ne sax ñoom dañoo yaafus wala dañoo yeex boo yeexee sax ñu jàpp ne seeni wayjur ñoom it seen mbir demewut noonu waaye fekk na jamono ngi daw vitesse bu mag waaw nun ñu fekk ca lee démb aslëf fekkee lii xam nañ ne yëf yi soppiku na bu mettee metti waaw kon nag nañ fexe it ba wayjur yooyu doomi Sëriñ Tuubaa lañ de ma ne su leen a yor roy ba dab leen waaye nag nañ fexe ba roy leen ci ngor ak jom waaw ak jikko yiñ daan doxe ndax ñoom luñ masaan am daanañu ko doyloo luñ mësta am it daanañu ko muñ luñ mas a ñàkk daanañu ko muñ waaw ni ko yonent bi alayhi salaatu salaam waxee nekk ab jullit bu ko xéewal dikkalee dafa war a sant yàlla bu ko nattu dabee na muñ
mbir mi ngi ci diggante sant ak muñ. waaw ñoom nag loolu lañ doon dund di ko jàngale. mësuñoo am lu ñu ñàkk ñoom àdduna yóbbu lu leen dara. moom àddunaa jàkkaarloog ñoom am jafe-jafe. waaye ñoom amuñu jafe-jafe àdduna. ndax li àdduna gën a bëgg mooy ku koy dàq di xëcc ci ay bëgg-bëggam ak di jàmbat la nga amagul ak di ko xëcc ak a daw di ko wuti. ñoom loolu mësu leen a dal. ñoom lu mën a doon ci àdduna dañ ci ànd ak dal ak muñ di jaamu yàlla di def lañ war a def. lu ñu war a sabablu tam dagan ci ab jullit nag danañ ko sabablu waaye duñ ci ñaaw mukk. waaw duñ ci wane it ak bëgg goo xam ne day mel ne mënuñu koo ñàkk. waaw xam nga fi mu ne li xew mooy gis ndaw loo xam ne danaan nangam mënuma koo ñàkk nangam te moom bàyyiwul xel ne am na lu ko waroon ndax mi ngi ci walla jéem na ci dara. ndax fi mu ne ndaw yu bari tey li doonoon seen ndono rek ak lu mën a xew ndaw la ko jik mooy jàng te jub. ñu koy faral di wax ne ndaw bu jàngee jub bi ci ëpp solo ku ko wóor te yilif du ko yilif. waaw ku jóg rek du la yilif. waaw te loolu rek doy na sëkk. boo jàngee ba pare jub ku la wóor te yilif du la yilif du ku jóg rek yilif la te boobu rek jar na ko. ñoom nag dañoo taxawoon foo xam ne seen sàmm seen ngor ak seen diine ndax ngor ak diine dafay lu fort ci nit. kenn waru koo foyee kenn waru koo joxit ku koy foyee. lu ne nag mën nga koo ñàkk waaye sa ngor ak sa diine na nga ko téyel sa bopp sàmmal ko sa bopp. ñoom nag mësoo leen a gis mukk ñu am luñ manqué li ci àdduna wala nga yaakaar ne lii bëgg nañ ko ci àdduna bañ feeñal ko ci seen kanam wala ñu jàmbat ko nit di ko dégg. mësuñu koo xalaat ndax li ñu xam mooy lépp lu dagan ci jullit rek loola luñ ca war a jëfandikoo rek mën naa agsi ci ñoom te duñ ca sonn. xamoo li ngay jóg di ko gàttandu ji dangaa xaw a yàkkamte rek waaye boo toogoon it te mu war a ñëw kenn mënu koo gàllankoor. waaw li am solo mooy nekk ci yoon wi nga war a nekk. waaw ndax wax nañ ne Sëriñ Tuubaa daf daan wax ne nekk leen ci li leen war buy nekkee ci li leen war liñ leen warlul bu ci seen yoon nekk. kon nga bàyyi fi nag yow li la war dem di xëcc ji liñ la warlul ndax jot gi dana yomb. mu ngoog ndax fi mu nekk nii mi ngi mel ne nit ku doon liggéey weer de mu bëgg ñu fay ko. waaw léegi nag nga bëgg a fay ko weer wi te liggéeyu loolu du yomb. waaw yow yaa ngi xëcc loo xam ne tey luñ la warlul waaye nag liñ la warlul danga war a jiital li la war yow nga ne ci léegi moom bul ko lijjanti. day ñëw bu fekkee yaa ngi ci li la war boo ko wàccee nag di xëcc ji liñ la warlu jafe-jafe lay indi loolu nag moo sonal ñu bari. waaw waaye fi mu nekk nii bu fekkonte ne xool nañ mag ñi liñ daan jàngale ak fi ñu daan dox ñu jéem caa jaar teg ca suñu tànk jafe-jafe yu bari du demee noonu. yërmande ji moom la feese dell ba boo ko miinul woon sax mën ngaa gis xar kanamam nii rek xaw koo ragal waaye fekk na xale bi toll nii bu ko téyee sax bay kaf ak moom ak gi dana la wóor ne lii bëriwul sax ñoo xam ne danañ ko def. waaw am na ñooñ xalaat duñ ko def sax ak seeni doom. waaw te moom loolu lépp ñeme loola boppam la ci jublu. waaw ba ci boo doon jàng sax am baat boo xam ne bii da nga koo waxee noo xam ne da koo reeloo baat booba da cay topp di la ko fàttaleeg di la ci ree léeg-léeg mu woola mu ñëw mu ne la waxal ma baat sàngam. waaw yow loolu la waaw yooyu la daan def bu fekkee doon nga tari bis wax baat boo xam ne reeloo na ko wala dara da la koy fàttali fu mu toll sax da lay woo di la ci jaarloowaat ngir loolu lépp xeetu ñeme loola boppam. waaye yooyu nit ñi wax moom comme lim bindee téereem boobu yooyu yëpp dëgg rek bëgg lu tegu ci dëgg ak lislaam loolu rek la di ñi nga xam ne nag daanaka ci safaan ba lañ jaar
ñoom loolu moog jamono ànd fu ñu toll dañuy xatal mbir ba pare jàpp ne kii diineem daf koo teengal dafa fekk na demewul noonu laaye biir nit ñi moo sababoon loolu te tey boo seetee bari na ñoo xam ne ci téereem boobu ñu ci baree bari ñu ngi ci jariñ ñoo xam ne sax duñu ay murit ci yeneen yoon la ñu bokk te tey ci la ñuy gàgganti ko ci seen wàllu diine waaw léegi boo ko xoolee li ci ëpp ci ñi ciy gàggantikoo sax bokkuñu ci yoonu murit fi mu ne waaye bu jëkk ba muy door a génn am na ñoo xam ne dafa tàngoon ci ñoom waaye nag moom it mu bëgg leen a xamal ne lii mooy li lislaam santaane te li lislaam santaane mooy li Sëriñ Tuubaa santaane rek fii mu nekk nii yéen ñi jàng téere yi sëriñ bi yëpp gis ngeen lim ci wax ci wàllu jaamu yàlla geeg yëpp ak am na ñoo xam ne bu jógee ni ñu koy woyofale moom nag loolu la doon bañ waaw loolu la doon bañ ba tax na loolu liggéey na ci liggéey bu rëy rëy liggéey la ci lislaam liggéey bu rëy boo xam ne yàlla rek ko mën a fay yàlla nañu ko yàlla fayal. mel na it sellal gi tax boo xoolee téere yi mu taalif day yu ci bari am turam doo ko ci gis. déedéet. boo ne moom maa ko defar. déedéet loolu lépp sellal rek la ci jublu. sellal la ci jublu ak li ko amal solo mooy xam-xam bi mu joxe ko. waaw xam-xam bi bu ko xasee joxe rek noppi na ci loolu. waaw jaamoo ko yàlla ndax leneen lu bare bari nit ñaa ngi koy def. dañ ciy bëgg daraja wala ñu ciy bëgg leneen. ñoom weesu woon nañ foofu. lépp lu ñuy def seen digg ak seen borom rek. te foofu la mbir mi nekk. ndax leneen lu yàlla moom rek boo ko ca xañee dara moom day taxaw fële di la seetaan moom yàlla li ci des lépp soxlaatu ko ndegam lim ci am moom xañ nga ko moom soxlaatu li ci des moo tax ñoom seen lépp nag yàlla rek lañ ko daan féetale. mel na ni lim doon xat-xat ak lim doon ñàkk jot. ci njàngale meeg tarbiya yeeg saytu gi. teewul kóllëre mu ko sàmmoon la. gu metti sax amoon ko am nit ku amoon kóllëre la. ci fànn yi. Baol Média FM. ba ci masaan gëj a gis sax. dan nemmiku ba xam ci loo nekk. wala di la laaj di gëstu. lu baree bari daal daana ko taxawee. saa nga la ma benn kilifa bu ma bokkal sàppe ci jumaa ji ci sëti sëñ Tuubaa yi bi ñuy julee àjjuma ba noppi mooy laaj. daan ma xanaa li ngay génn bariwul. ma ne ko Ndakaaru de lee ma am juróomi at yu ma fa demul. mu ne ma ne ko xam naa li ci ëpp daal bu ma mënta ñàkk damay yónnee. waaye sama génn bariwul. léegi nag loolu moom yàlla dogal na am na ci loolu mën naa ne rek ci moom la jóge ci baatin ci sëriñ Sonia bi ndax man bitim réew at ma fa tukkee booba war naa mat ñeent fukki at ak benn ci ren 1982 la woon bi ma tukkee dem France ba ñëw mu mel ne daal daf koo xam ndax ay baraada yu ma ko ëndaalee loon ak ay bagages yu sew di ko siyaare ma ñëwee dama nuyoo ba toog jàmmani tuuti rek mu ne ma waaw yow ba bokk goo ci gone yi génn ko wëndeelu ma ne ko moo ne damay door a ñëw de mu ne ma ana barab boo demoon ma ne ko France laa demoon waa ji bari nga solo di réew yi nasaraan yooyu loo ci doon wuti ma ne ko moo tax nag ma bëgg nga ñaanal ma ne ko moo tax ma bëgg nga ñaanal ma ba ma bañati fa am soxla mu ne ma loolu de lu yomb suñu borom la daal di mooñ ma daal tàllal samay loxo mu ñaanal mën naa la ne ba ma fa jógee ci laa mujjee amee passeport fii may waxee yow te loolu boobaa léegi boo ko seetee mat na ñeent fukki at ak benn ci rek loolu ma gis ne kon it baatin rax na ca ndax man yàlla suturaal na ma daal ba du ma namm fenn waaw du ma namm fenn daal te léeg-léeg sax da ngay bëgg am yéene dem foo xam ne fii sax dem gi war na la waaye da ngay mel ne ku xaw a tiit ci dem gi sax da ngay mel ne koo xam ne am na lu la tënk ba da ngay tànn sax yabal ay ndaw ñoo lay gënal loolu nag réccuñ ci dara sant nañ ci bu baax a baax a baax ndax dama naan leen toujours nun li ñu waroon tey ñu fekk ñu ci biir daara yi alxuraan ju xumb ñu wër ñu ñuy bind ay allo ak di déglu ñuy tari seeni nafar ma ne leen nag ku dem ba adduna su ñàkk solo si bëgg a dox sa dikk ak loolu wutal daara wut say jàngalekat weer wu dee nga am loo leen warlu ndax foofu la jamono toll nga am loo leen warlu waaw man de sama daara jéem a yor mu nekk ngaabu dongo bu ci nekk
dama naan leen li ma roy woon ci sëriñ Soy bi moom laa fas yéene doxal fii. fas naa yéene ku fi indi sa doom doo fi indi lu muy lekk doo fi indi lu muy naan bu woppee maa koy faj bu xotti yëre jotee maa koy xotti. keroog daa mel ne yaa ngi junj ne muuraake sax fu mu masaan indil da koy téye waaw da daan wax ne muuraake moom day naqaril am xel ci kuy jàng moo tax mus sa nangu ku ko fa way juróom di indi ñaare léeg-léeg da daan wax ne nañ koy yónnee donga ya ca tool ya dongay tërbiye yi wala yooyu waaye daal ne xanaa ñoom dañoo xamul ne muuraake day naqarilum xel. nga xam ne moom daal de doon ab xakim daal nga xam mu ngoog sew-sewan yëpp rek du bàyyi dara te li ci yéeme woon it lu mbooloo mi bari doo xam daal loolu mbirum baatin la ndax ku ci jog tànk boo xam ne bii Baol Média FM kooku joggi na ko ci koo xam ne dañ koo maasale dafa amoon nag garabu màngo goo xam ne dafa xawoon a meññi lool ne ca wana wa léeg-léeg nag sama bokki mbàkke yi di fa jaar waaye bu ko maasale loo nii ci suuf gi ba maasale ko ba maase ñaare ku fa tànkam joggi bu ñëwee danaan wool leen ma diw waaw diw di tànk bii di diwa waaw loolu moom xam nga meneen mbir rax na ci waaw lu kiimaane la ci xam gum xam nit ak kon nga yëg na yow bi nga duggee loxo bi yemul ci njàngalem kese waaye mi ngi lay jàngat yow ci sa bopp di jàngat sa jikkook saw meloog waaw loolu lay def waaw loolu nag meneen mbir la lu baree bari da ko daan fuglu te loolu it warees na ko cee roy boo xasee jaboote mbooloo rek dañuy mën di dugg fu ne te doo ko yëg war nga leen di fuglu bu méttee métti ngir maanaam di fexe ba lu ñuy dox wala lu ñuy sàcc di ko nëbb di ko def nga mën koy xam waaw boo xamul lépp it léeg-léeg nga foog ci dara te boo yàggee def gëstu boobu rek dana am loo tombeel waaw. fuglu gi maa ngi wax ne moom xam naa caméra surveillance yi am moom bu doon jamono boobu moom dana ci doylu waaw ndax boobu waaw da daan taxaw ci penku jàkka ji am na jën wu nekkoon foofu ci si boobu ab seng fi nekk waaye buy taxaw ci wetu jën wi sax di yër di xool li xel ci penc mi day dindi sax kaala gi waaw ndax boo tolloo fële seen weexaay wi yooyu lay bañ waaye ku jaar fële wala nga doon làqutu bu ne la suuc rek si day faaw nga waaw dootoo mën a jéggi benn jéego waaw xam nga loolu daf doon xam nit daal xam nit dana xam nit it nag ba buñ ko bëggoon a tuumaal ci dara daanaka xaw na ko mën a weddi ndax xam gum xam nit ci loolu waaw mbir moom bu yëngoo rek daanaka xaw naa mën a xam ña ca bokk ak ña ca bokkut waaw loolu nag moom taxawaayam la ak itteel kum ko itteeloon daal. itam ni nga doon wax ci ne njabootu Sëñ Tuubaa gépp dañ ko nangu li mu nekk. moom day loolu da cee am xëy na am na ñum ci magoon am na ñi ko ci magoon bari na waaye ñoom ñëpp it dañ ko daan wax ne rek yow daal nun ñoo la war di fekk si waaye yow waroo jóg di fekk kenn loolu lañ ko nanguloon bu wér a wér waaye it li ci gënoon a yéeme it ñaari ku fa masaan bëgg a ñëw da ngay dàkk bis bu mu du jàngale waaw bis ni ki bisu alxames wala yooyu nga xam ne dana la wóor ne doo ko fekk ci njàngale mi ndax bu dee waxtu woowu moom ñu bari bëgguñ ko woon a yàqal li muy def loolu nag ñoom ñu nangul ko ba nga xam ne daal yi féexaloon nañ ko ci loolu ndax moom it fi mu leen féete woon dafa diis waaw ndax fab sa njaboot jàngal leen yar leen te doo ci am dara loo ñaaw njort sa xel dal ci loolu dafa yombul waaw léegi nag loolu mu taxaw woon ko bu mu baax a baax te booba it fa mu koy defee jegewut ak lenn lu ko koy yàqal bokkut ak comme ni dëkk bi demee léegi ndax booba digganteem ak jumaa ji rek bari na kër yoo xam ne boobu jegewu fi am waaw nga xam ne da ngay mel ni kuy génn dëkk waaw ndax booba kër Sëñ Abdou Lahad gi booba diggante kër Sëñ Alaaji Baara ak jumaa ji terrain vide la woon dara nekk fi woon booba benn gaaraasu Mbàkke Tuubaa yi ñoo nekk fii ci koñ kër Sëñ Abdou Lahad bi ak Dakar nekk fi nga xam ne fa la oto yi daan gaare
léegi loolu nga xam ne jamono ji daal soppiku na lu bare bari jamono jooju nag nga xam ne ku ci yar nit jàngal ko ci def lépp te fa nga koy defee it sëñ bi mu defare ko noo xam ne booba sengi kër gi rek dafa gudd ba neexut a yéeg sax kenn mën ko waaw nga xam ne moom mën nga faa nekkit lu yàgg surtout ku fay door a ñëw moom daal di nekk di bëri ay koré ki tabaski yooyu moom duñ la ko may il faut nga yàgg fa ba àgg fenn fi ñaari door a tàmbali loolu ndax dañuy bañ nga dem sa xel di randuwaat ak a defee faaw nga jàng ba njàng mi xaw a sori daal. mel na loolu lépp itam dàqantewutoon ak taalibe bëgg Sëñ Tuubaa geeg waaw nangu kilifteef geeg loolu kay moom lu wér a wér la moom kay moom loolu moom da ko daan wane ci lépp sax waaw te boo xoolee rek yaa ngi koy xame ci sëti Sëñ Tuubaa yooyu mu yore woon di leen jàngal jox gim leen doon jox cër fonkeel googu da ko delloo ci Sëñ Tuubaa ji waaw ndax kenn ku ci ne ma ngi lay xoole sa way jur ak lam séq ak moom ak jëmmi Sëriñ Tuubaa ji waaw liñ ne Sëriñ Abdou Lahad mas na ko wax day ne ki ma gën a mën a bàyyi xel day mooy sëtub Sëñ Tuubaa boo xam ne wóor na ma ne mi ngi ci ak njub waaw kooku de moom faaw ma bàyyi ko xel waaw nga xam ne ñoom kon njub ji lu leen ñor la ndax xam nañ ne moo la war ndax leneen lu ñu la séen rek loola yaa ngi yàqal sa bopp ne sëriñ bi kenn mënu koo yàqal waaye yaa ngi yàqal sa bopp te ñoom ñala meññit bu ñu sañoon loola du ca am waaw ñoom ñëpp ay référence lañ war a doon moo taxoon nag moom bu dee daal yoonu murit wii sëriñ Souhaïbou liggéey na ci liggéey boo xam ne yàlla rek moo ko mën a fay kon yàlla nañu ko yàlla fayal ndax moom day bari na fi ñoo xam ne tey mën nañoo représenté dara ci yoon wi lu mu tuuti ci jaar guñ jaar ci moom la loola mën a amee kon dafa liggéey ci yoonu murit ci avenir bi da cee liggéey bu rëy bu baax boo xam ne bii tey mën nga ne bu amul woon ci taxawaayam ca jamono yooyu kon nëgëni si kon dara du ko jar waaw waaye nag taxaw na ci taxawaay bu rëy liggéey ci liggéey bu rëy boo xam ne loolee mën naa jur lu nekk waaw ndax fii mu ne mujj na sax ginnaaw bi ñu baree bari dégg lu mel noonu ak di gis résultat yi tax ñuy dabaatal seeni njaboot di leen fa yóbbu te amaana sax ci yeneen daara lañ nekkoon waaw loolu sax am na ci ñooñ noonu lañ ko mujj dee doo defee ba tax na ñu baree bari da nga wax ak ñoom ñu ne la jaar nañ fa loolu moo ko sabab waaye moom daal ba noonu de ba ñuy gongi ko moom dëgg nga xam ne bëccëg bu jot li ngeen di gisee moo ëpp li ngeen gisewut boobu de xam nañ ne def na ci nit lu nekk ndax lu ca nekk da caa jàngale te njàngale mi ëpp solo mooy bi ngay jëf ñuy gis waaw mu goog léegi moom loolu mooy njàngale bi ci ëpp solo ndax loo xam ne lii fi muy tàmbalee tàggat wi bu waxtu julli jotee mu bëgg ñëpp dem jàpp ku mën a nodd nga dem noddi ci jàkka ji door a dem julli ji loolu lépp ci formation bi la bokk da ngay jàpp dem julli ji ci ëpp dañuy nodd waaw xam nga loolu bu yàggee ci ndaw lu tuuti nga tàggat ko ci day mujj loolu làggi ci ay cëram loolu da cee liggéey bu rëy boo xam ne bii kenn xamul nu mu toll waaw fi mu ne boo xoolee ña fa jaar ci ay loxoom ci jamono yooyu moo xam ña nekkoon ca dongay laxasaay yàlla moo xam ñu mën a doon fu ñu fi génn rek xaw na ñoom mat royukaay ña ñuy fekk foofu te loolu yàlla ak moom rek moo ko def waaw loolu nag wax dëgg yàlla ñun sant nañ ci yàlla bu baax sant ko ci loo xam ne lii waxtu wu nekk duñ ko mën a fàtte wenn waxtu waaw ndax waxtu wu nekk daal da ci am yu bare bari sax di su ko mën a wax ci ay rajo ki télévision waaye mbiram moom duñ ko fàtte waaw duñ ko fàtte ci wenn waxtu ñuy sant bu baax nag sëriñ Cheikh Ahmadou Mbacké mii ko fi nekkal yàlla yàggal ko fi te may ko ak wér ngeen yàgg ko taxawee ci anam gi ngeen koy taxawee yéen itam ndax ndonali yéen a ko yor kon nag jàpp ko bu baax te gëstu ko te taxaw ci mooy li ci am solo ndax damay faral di wax ne ña nga xam ne jàppuñu ci lenn lu dëgër amuñu benn taarix bu wér
ndegem ñooy jéem a yëkkati seen mbir ak di ko yëkkati ca kaw sàkkaa nag ñi am lu ko mate sëkk waaw ñi am lu ko mate sëkk te jamono bi toll na foo xam ne ñi amul benn taarix bu wér sax ñooy jéem a former dara di ko wane te fekk na daanaka amul cëslaay lu dëgër waaw léegi nag ñi nga xam ne nag am na luñ jàpp moom ñooñu gën a xóotal seenu gëstu ak gën koo mën a wane loolu moom mooy njariñ li te ñeneen danañ ci mën a jariñ kon ñi ngi ñaan yàlla fay leen ci lu kawe njort ñu teewe ko ay déwéni déwén di nuyu bu baax sëriñ Cheikh ak rakkam yi ànd ak moom yépp tabarakallahu ñi ngi ñaanal ñëpp di ñaan yàlla ñu yàgg a taxawee kër gi ndax sëriñ Soy bu moom lu ko waaye di defal rek na tàmbalee ci alxuraan yam ci alxuraan loolu daal mooy bëgg-bëggam waaw bari na loo xam ne lii nag moom la ci ëpp solo daal buñ ko tuddalee loolu moom xolam sedd na ca guy ndax loolu moo doonoon bëggam moo doonoon jubloom te ku ko xamit ci loolu nga ko xam dafa am jëmm yoo xam ne nag ay nit yàlla yoo xam ne ñoom li leen yàllay baaxe mooy maanaam adduna ci boppam moom mën na leen a soxlaal waaye moom adduna ñoom duñ soxlaal adduna dara waaw ñoom fi mu ne adduna mënu leen a yóbbul dara ci bis bu mu leen mës a rëbb jàpp leen ci dara waaw adduna kay xanaa day rëbb sooy waaye ñoom googu wet moom liibar nañ ci loolu nag lu am solo la taxawaay bu am solo la moo tax te la ci jiitu moom mooy nit ki nay sabablu tey jaamu yàlla nangoo liggéey ndax li sëñ bi waxoon ci jàng ak jàngale liggéey ak jaamu yàlla bi mu koy leeral dafa wax ne njàng mi li tax ma di leen ci soññ ku ci jàng ku ne da nga sorek bàyyi may ab taxawaay ku ciy jàngale alxuraan ku ne it da nga am tuyaaba ju rëy ndax xayrukum man ta'allama alxuraana wa 'allamahu daal ne liggéey bi li tax ma di leen ci soññ ku ciy liggéey day tax nga mënal sa bopp mu ne mënal sa bopp nag ku mënal sa bopp kenn du la sañal waaw xam nga ku mënalut boppam di wut fuñ ko mënale ka koy mënal bu yàggee mu sañal ko te ki lay sañal nag fu ko neex la lay jëme doo am liberté mu waaw moo tax li ëpp solo ci ndaw yi yoonu murit luñ gën a mën a am liberté moo gën liberté moom na la gënal ay milliards waaw boo amul liberté ak ku la mën a jur foo mën a bokk loo mën a am takk nañ buum ci sa baat ba pare geesu moom dootoo ko man moom koy fu ngeen ma jëmee rek ngay wax ndegem ñeme nga ko waaw kon liberté bi mooy li am solo waaw moom nag sëñ bi da ci insisté woon mu ne boo dee liggéey da nga mënal sa bopp te ku mënal sa bopp kenn du la sañal mu ne jaamu yàlla gi li tax ma di leen ci soññ day tax nga rafet njort ci sa kërug ëllëg muy aljanna rafet njort la wax kon kooku kon weddi na it ñi nga xam ne yenn murid yi daan wax du ma dugg saxaar di yenu sama bagage kon sëñ bi weddi na ko foofu waaw ndax wax na ko sax ci bayitam yi mu ne yaa mutaalliquuna koonu muminin wa muslimina taatan wa muhsinin dem na bay wax ne safiha ma yatlubu jannatin bila ibadatin fa innahu la yuqbala waaw kon foofu daal la mbir mi ne yoonu murit moom ku ci bañ a gëlëm wala ngay làmbatu kii ne ci sa kanam na nekk njàccaar lu wér nga nekk ci njàccaar topp ci ginnaaw waaye bu nga doon njàccaar waaye bu doonee silmaxa nga doon njàccaar musiba digg na waaw qul hal yastawi al a'ma wal basir waaw kon nag loolu daal mooy mbir mi suñ sooy bu daal moom réeralut kenn nit la daan defarit koo xam ne day bëgg mu nite ne moom wax baa ngoog te loolu defar na ci mbooloo mu dul jeex kon yàlla ñu yàlla boole dimbali te jéggal ñu te yàlla bàyyi fi njaboot gi bàyyi leen fi te suñ borom nangul leen bépp liggéey bu ngeen ciy def suñ borom nangu ko bi barakati xaadimu rasul wasalaamaaleykum wa rahmatullah Dans le Média FM bawal bonan na waande tey moo gën feneen
fudul bawal ngir ñi ko dëkkee gën ñeneen. Bawal Média di rajo bi fi toggal askan wi yoral leen seen kàddu nekk fii ci Mbàkke tableau Thiaby ngeen mën ñoo déglu ci 88.5 waaye ba tey it mën ñoo topp ci YouTube bi Facebook Instagram ak Twitter. mën a jokkoo itam ak suñu service commercial ngir mboolem xew-xew boo leen bëgg a yëgle wala sax ngeen di yëngu ci commerce ak lu mu mën ci doon te bëgg askan wi jot ci mu tasaaroo egg fépp fi ngeen bëgg jokkoo leen ak ñun ci 77 177 43 70 wala 76 496 17 77. Email bawalcom1@gmail.com wala bawalcom2@gmail.com. Bawal Média 88.5 kaddu askan wi. lii tax bawal mujj di béy yàlla bawal bonan na waande tey moo gën feneen. fudul bawal ngir ñi ko dëkkee gën ñeneen. Bawal Média di rajo bi fi toggal askan wi yoral leen seen kàddu nekk fii ci Mbàkke tableau Thiaby ngeen mën ñoo déglu ci 88.5 waaye ba tey it mën ñoo topp ci YouTube bi Facebook Instagram ak Twitter. mën a jokkoo itam ak suñu service commercial ngir mboolem xew-xew boo leen bëgg a yëgle wala sax ngeen di yëngu ci commerce ak lu mu mën ci doon te bëgg askan wi jot ci mu tasaaroo egg fépp fi ngeen bëgg jokkoo leen ak ñun ci 77 177 43 70 wala 76 485